parce que buñu bokk na ci suñu réunion tay bi beure na ño xamni ñew nañ ci point bobu wax ni Saint Louis légui dafa commencé am comme niñ ko waxé violence bi bari na té fo tourner légui ya ngi gis ci ndar lo xamni mësuñu ko xam ci ndar moy nit ñi ñi ngi dajalo ci mbéddi ligéyu ñu yoy yépp nak ñi ngi ci and ak maire bi mu fexé ci jël ay jumtu kay jël ci ay responsabilité fexé ba ndaw yi nga xamni ño nek ci dëkk bi dëkk ci dëkk bi ñu fexé ba ndaw yoy ñu accompagner leen ñu am ci luñu yëngatu parce que bo gissé violence bi ak toga yu mbéd yi ci bëré ñak ligéy bi mom moko waral mais mom mi nga xamné nak muy monsieur le maire Mansour Faye mom mi Saint-Louisien yi wuru ba jox ko dëkk bi koku yaakar na ni dana ci am taxaway bu mat seuk fexé ba ndaw ñi am ligéy ndaw yi nga xamné am nañu métier mu fexé bañu am ci luñu japp ndaw yi amul métier ñu fexé xol nan nuñ leen cadrer ba wutal leen métier lool bokku na ci ligéy vision bi yaakar na ni ku deglu won maire bi ci campagne beureun lu mu wax ci jeunesse bu Saint Louis beureun lu mu wo jeune ci ñew leen genn jappale ma fexé ba ndaw ñi am liggéey ci loolu yaakar na ni bokk na ci responsabilité bu muy jox wax ñu jox ñu commission bi ñu doon président commission bi mu wax ñu it ñu dem ci dëkk bi ci 33 quartiers yëpp déglu d'abord jeune ya fa nekk ak corps de métier yi na am ak naka lañ leen mëna jàppale ba am information bi su ko defee bu ñu ñëwee woo leen réunion ñu am benn feuille de route bu ñu mën a démarré ci suñu liggéey loolu daal jàpp naa loolu laa mën a tontu ci question boobu tay bi tey dañu woote woon suñu réunion bu njëkk muy ñu tuddee ko réunion prise de contact pour lépp lu jëm ci lu aajowo ci wàllu jeunesse bu Saint Louis woowoon ci association yi nekk ci dëkk bi muy association des jeunes seetu woon ci conseil de quartier yi waxtaan ci ak ñoom ak conseil municipal yi ak conseil municipal yi ñu ñëwoon ci ñoom it pour participer ci suñu première réunion bu ñu amal tey ci emploi des jeunes naka la ñuy def ba dëkk bi ndaw ñi am liggéey waaw d'abord maa ngi nuyoo man la Doudi Diop conseil municipal bu coalition ëllëg ci biir di président commission jeunesse emploi